bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat ci seen émission bii di jaar-jaari Cheikhul Khadim ñu fas yéene àggale ak yéen fi ñu tolloon rek ci bi tubaab bi di yóbbu sëriñ bi ak Samba ci île boobu nga xam ne fa lañ leen war a sànni ji. gannaaw boo xamee ne Samba tubaab yi dañ koo jàppaat ci lemp bi mu lekkoon fayee ko ci salaire yóbbu ko ci kër commandant yi muy balee ko tuur ay poti Sambour ba bu weeru deewee ñu liñ ko waroon a fay ñu jël ko ci ba lemp bi mat bi Samba di matal nag pour war a delluwaat nag te sante ñu war a yóbbu sëñ bi sànni ji ko ñu daan na Samba mi diggante bi mu fi nekk li ñu sëñ bi doon def ci ay xeeti toroxal ak yëpp moom fekke na ko te buñ ko bàyyee mu dem dana nettali kon nañ leen boole ji sànni ji ñoom ñaar. bi nga xamee ne tubaab bi boole na leen ne ku leen sànni ji mook Samba ñoo ngi fa jógee maanaam ak yoor lañ fa jógee ak yoor suba wax nañ ne fële booba lañ leen yeb ci gaal ñoom ñaar boole leen ne ku leen war a sànni ji. bi nga xamee ne dem nañ ba àgg wax nañ ne Samba nee na ñoo ngi fa àgg ay 4 heures du matin jàpp 5 heures ba demee nee na ñu daal leen wàcce mook sëñ bi ci àll bi daal di wëlbati ko dem. bi nga xamee ne loolu am na ñu daal leen fay sànni wëlbati ko dem wax nañ ne 6 heures du matin tubaab bi nit ñu baree bari dañoo daw ñëw si moom commandant bi ne ko ka ngeen sànni ji woon da ñëwaat ndax dañoo xool gis ko mu daal di ne loolu mënta nekk bi mu ñëwee génn xool ko gis ko ci garab gi mu daan toog mu toog fa mu daal ne ana ki ko sànni ji woon ñu ne ko kooku ñëwagul waaye mu daal ne bu ñëwee bu leen ko wax dara. bi nga xamee ne waa ji ñëw na ndax boobu bi muy ñëw ay guddi la fekk na commandant bi wàcc mu daal di bàyyi ba suba bi mu xëyee suba ñëw ci commandant bi ne ko ana seen waa ji nu ngeen def ak moom mu ne ko kooku kay ay mbiram jeex na tàkk ndax bañ koy sànni rek rab yaa nga wuti kooku moom jeex na mu ne ko déedéet mu ne ko 5 heures du matin jàpp 6 heures day fii la ko fekk waa ji ne ko loolu mënta nekk moom wax nañ ca sensé dafa xarom moom. bi nga xamee loolu am na nag tubaab bi ci lañ woo Samba nag laaj ko lañ moo xew moo tax Samba moo leen nettali histoire bi ne leen ñun ban demee ban sànni ñu diggante maanaam ne leen sëñ bi boobu doon julli ban demee ba àgg sànni ñu rek sëñ bi daa wàcc rek moom kabar di julli nee na ba mu yàgg mu daal di sëlmal bi mu sëlmalee nee na sëñ bi nee na daal di wax Samba na ko Samba mu ne ko ndax xam nga ne fii mosee su fee indi nit mu mucc mu ne ko waaw mu ne ko waaye nag ñun yàlla dogal na ne day daañu mucc nee na daal sëñ bi daal di muuñ Samba ne ko sëñ bi fii day moom du bërëbu reetaan moom sëñ bi ne ko xam nga lan moo ma tax deree mu ne ko déedéet mu ne ko damaa xam ne suufu su Jolof na mu yaatoo te dangaa waxoon maag yow xëjoowuñ te tey jii yaa ngi nii bokk ak man sama der bu ndaw bi loolu day moo ma tax di ree mu ne ko loolu ba ma koy def damaa dofoon rek waaye man yow laa yaakaar sëñ bi ne ko yaakaaral yàlla ndax yàlla rek moo mën a musli ca la ko waxee bi mu defee loolu ba noppi ci la wax ne sëñ bi daal di jóg gaal yi nga xam ne moom lañ ko ndax fu ñu ko mas di yóbbu wala ñu koy dugal ci pax wala ñu koy sànni moo ko ay bagages am dañuy boole sëñ bi daal di jël ñaari gaal ndax ay gaalam benn jàppukaay la daan am jël benn loxo roof ko ci genn gaal gi jël beneen bi roofaat ko ci geneen gaal gi wax Samba na ko lemal der bi te nga def ni gone di def ci gannaawu ndeyam mooy bootu Samba nee na bi ma taxawee di insister mu ne ma boo yéegul damay dem de nee na ci laa yéeg mu ne ma boo yéegee tamit na nga gëmm bul xool Samba nee na ma daal di gëmm nee na ñu dem ba mu yàgg ma dégg riir mu metti nee na yàlla dogal ma ne xaaral ma xippi sama bët waaye bu ma xippi ñaari kan bu boobaa damay gumba ndax xippi benn bi waaye nee na bi ma xippee benn bi rek bët bi daal di tuuru looloo waral ci patt la génne àdduna ñi ko xamoon ñëpp gis ko xam nañ ne benn bët la daan gis loolu foofu la sëñ bi jaar ak moom. bi nga xamee ne loolu am na nag tubaab yi gën a yéemuti ci mbiram ndax xam na ne kii daal wax dëgg yàlla mënaluñ ko dara. bi nga xamee ne loolu am na ñu conseil privé daal di daje daal na léegi tey ñu ko yóbbu Madagascar moom jaww ju bon fa nekk joo xam ne maanaam dund fa boo xut ci wér-gu-yaram ku fa dund diggante bu gàtt rek lee nga faatu
te moom xëy na yàgg-yàgg dana mas a faatu ji comme nit la rek dañ ko fa yóbbu bàyyi ko fa rek lu mu gudd fan moom bis dana ñëw mu faatu tañ bàyyee jublu ci ay mbiram. am ci ñoom ñu leen waa bu ngeen ko bëggee yóbbu Madagascar mu bañ nu ngeen di def te ngeen ko may liberté provisoire mu dellu Sénégal bu demee ba defaat meneen njeexum ngeen doog koo jàpp. léegi nag ñu daal di xam ne loolu daal moo fi sës ñu daal ne léegi kon nañ ko daal di may liberté provisoire yóbbu ko Sénégal nga xam ne njëkk loolu sax muy jógee Lambaréné googu sax loolu lu ma koo topp sax Lambaréné googu njëkk mu fay jógee ci la fa Sëñ Mudu Lo Dagana ñëwoon waxuma Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana waaye Sëñ Mudu Lo Dagana bokk na ci ñetti téeméer yi sëñ bi bàyyi woon bi muy dem ci géej gi boole woon leen ak Maam Cerno ba muy tàggatoo ak moom ci Mbàkke Bari Sëñ Mudu Lo ba at ma delsee wax nañ ne dafa wàcc ci la ko Maam Cerno wàcc xawma sëñ bee digle woon ñu wàcc ko waaye ci ba at ma delsee moom ci la daal di dem sanc ñibbi Kokki Guy sanc kër am ay soxna ba at ma delsee ci la woon soxna yépp na leen damaa bëgg ngeen dem wuti yeneen boroomi kër ndax damay wari ji sama sëriñ bi te xam ma ba xam dinaa ko gisam déet te du ma dëpp mukk lu dina gis naa ko wala ma faatu te du ma leen fi teye ngeen i tardé léegi nag daal di dem moom képp nag moo ma sa jóg di toppi sëñ bi ci ñi fi sëñ bi bàyyi woon nee na ba may jógee tamit Kokki Guy bi sub talaata laa fa jógee xam ma woon fu sëñ bi nekk xam ma woon ban réew la nekk ak fu mu féete ndax dañ ne woon dañ koy sànke rek waaye nee na man tamit ma daal de jóg rek na jubal rek na dinaa wëri sëñ bi moom ba gis ko at la am ci yoon wi ndax nee na ba ma jógee Kokki Guy bisub talaata nee na maa ngi jaar Banjul jóge Banjul jaar Sierra Leone nee na amuma benn këyit bu ma yor nag loo xam ne daal war naa ci mën a sukkandiku wala carte d'identité wala këyit woo xam ne wane na ne collable la nee na booba maa ngi sol yére yu daggatoo yoo xam ne daal ku ma gis rek ab dof nga may gën a teg nee na bi nga xamee ne loolu am na ma dugg ci gaal gi di ñëw ba Douala nee na bi gaal gi ñëw ba Douala Escale nee na ma wàcc di doxantu dégg ñaari sénégalais yuy lakk ay olof nee na ma ñëw ba jege leen nee na yéen ay sénégalais ngeen ñu ne ko waaw ñu ne ko ndax yow da ngay sénégalais mu ne leen waaw ñu laaj fu mu dëkk mu ne leen Sénégal ñu ne ko ndax xam nga Cheikh Ahmadou Bamba nee na ma ne leen déedéet ñu ne ma moonte day Sénégal la dëkk tubaab yoo ko jàppoon ni indi ko Gabon waaye dañ koo transféré yóbbu ko Lambaréné nee na ma ne leen xam ma ndax nee na bu ma leen waxoon xam naa ko rek mën nañ maa boole tubaab yi ne leen kii moom lay wër te bu boobaa tubaab yi jàpp ma rey ma léegi nag bi ma gëstoo ba xam diggante maanaam Douala googu ak Libreville muy Gabon googu ñaata maanaam nu ñuy def ba dem fa ci lañ ko leeral na ko juróomi téeméeri kilomètre la nee na ma daal di fexe ba jóge Douala fexe ba dem Libreville bi ma demee di gëstu ñu xamal ko ne ko sëñ bi de fii la newoon waaye tubaab bi dañ koo transféré yi jëlee ko Libreville lu yóbbu ko Lambaréné diggante Libreville ak Lambaréné mi ngi nekk 270 kilomètres wax nañ ne nee na ma commencé nag soobu yoon wi di dox di fanaan ci àll beeka rafleke tumuranke ba agsi ci Lambaréné nee na bisub talaata ba mu jógee woon Kokki Guy ba mu dellusee ci at mi bis boobu ci laa àgg ci Sëñ Tuubaa loolu di kiimaan gu rëy bi mu ñëwee wax nañ ne seen sëñ bi fi mu toog ci taatu garab gi nee na mu ñëw ba agsi raam ba agsi jël tànkam yi teg ci kaw sëñ bi daal di jël ay tànk sëñ bi teg ci kawam nee na di bës sëñ bi na tekk rek waxu dara ba mu yàgg mu jékki-jékki sëñ bi ne ko Ahmadou yow day sa pësteef bi rëy na lool ndax day li ma la defal naa ay nit lu ëpp loola fuuf te ñoo ngi koy bànneexoo ci seen kawelal ci la ko fa sëñ bi téye juróom benn weer di ko liggéeyloo ba ni mu ko bàyyee na ko boo demee nga wool ma Maam Cheikh Anta loolu lay waral Maam Cheikh Anta dem googu mu demoon wuyu sëñ bi waaye bi muy dem fekk na sëñ bi tubaab yi toxale nañ ko Lambaréné ba yóbbu ko Mayomba ba tax Maam Cheikh Anta Mayomba la fekk sëñ bi kon loolu bi nga xamee ne loolu am na ba tubaab yi jaar ak moom foofu diisoo ci may ko liberté nag ci lañ koy fekk nag ba bisub yoor muy naafile bisub gaaw ci yoor bi muy naafile bi mu sëlmalee ñu daan na ko dañ laa bëggoon a delloo Sénégal may la liberté léegi nag waajee say bagage bi mu daal di waajee ba jekk nag ci lañ ko daal di dugal ci gaal njëkk muy jóge ci Lambaréné googu tamit ci la ko Samori Touré fekk ndax Samori Touré tubaab yaa ngi ko jëlee Guinée indi ko Lambaréné ci 1898 ba muy ñëw mi nga ànd ak soxnaam ak doomam ji ñuy wax Sanki Mori wax nañ ne weer wu dee daan nañ ko fay juróom benn téeméer maanaam 600 francs maanaam kii 3000 ci xaalisu nguur ba noppi tamit moom Samori laajoon nañ ko ñi bëgg a àndal nangami nit yoo xam dañ ko koy may mu ànd ak ñoom sëñ bi nag loolu lépp mu yoon nañ ko waaye moom ci boppam moo ko bëggul moom bëggul woon kenn daal di wax ne maa àndoon ak sëñ bi bi muy def léegi bi muy def laa lépp daal moo ko liggéeyal ak boppam
moo tax Samori sax wax nañ ne bi mu demee bay waaji faatu dafa yónni doomam Sànke Mori na ko neel Cheikh Ahmadou Bamba bu ma faatoo na ma jullee. ba mu demee wax ko sëñ bi ne ko Samori xanaa dafa xamul ne man ni ma nekkee fii ci ab kaso noonu man ni ma nekkee foofu ci kaso man noonu laa ci nekkee waaye daal di tibb suuf jox ko ñaan gi ne ko bu demee bu faatoo na ngeen ko suulaayee wax nañ ne suuf soosu bi mu demee ba nelaw moom lañ ko dencaaleel. wax nañ ne tamit bis bi sëñ bee ko jullee te boobu sëñ bee ngi ci Lambaréné moom ma nga nekk ca Njole ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defe woon ci Najaasi yu buurub Éthiopie te boobu yonent baa ngi Madina wax saxaaba yi ne leen Jibril tàgge na ma Najaasi yu kon ñëw leen ñu jullee ko daal di koy jullee te boobu kee nga ca Asmar moom ma nga Madina loolu la Sëñ Tuubaa doon royaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax mu def ko ci digganteem ak Samori Touré loolu tamit lu fa amoon la ci xew-xew bi nga xamee ne yeb nañ ko ci gaal nag ci fin octobre nag la maanaam ci lañ ko yeb ci gaal mu daal di jaar Matadi ci port Matadi Kinshasa ci la wàcc ñu daal di koy jëlal ci gaal yi ndaw yi mu daal di ñëw Brazzaville moo tax ci ngay dégg mu naan ansaaniyam tidaahu nat bin atidi jumlata ma la xaytu xinda Matadi jaar ci dëkk yi ndaw ndawaan yooyu ba ni mu accès ci waaxum Ndakaaru le 11 novembre 1902 le 11 novembre 1902 ci la sëñ bi ñibbisi ci géej gi dëppoog juróom benn fan ci weeru baraxlu kon ñu daal di yemale foofu histoire yooni géej gi ba yeneen i waxtaan yoo xam ne dinañ gën a àgg ci gànnaar geeg Ceyeen Jolof ak Jurbel ak yeneen ya ci aju ñoo ngi ñaan yàlla nangu liggéey bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati.